soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. Aïssatou Kamal. Aïssatou lan nga ci Daouda mi nga xam ne moom lañu daal di faat. magam la waaw. kon lan nga ñu mën a jox comme ay information ci li nga xam ne moom moo xew bu ñu faat seen Daouda moom. waaw ñun de démb dañu tëdd ba ay 3 heures du matin léegi benn xale ñëw fëgg ñu mu ne Aïssatou sama yaay ne koo kan la mu ne ko man la benn xaritu Daouda mu ne ko mère jóg leen Daouda dañ kaa jam. sama yaay ne Daouda dañ kaa jam mu ne waa dañ kaa jam dafa sonn. sama yaay ne daal ba deewul mu ne deewul de après si lañu sama rakk bu jigéen bi Sali kooku si la jógee ubbi bunt bi bu mu ubbee bunt bi mu daw wàcc si suuf man tam ma topp ko bu ma ko toppee léegi nag si laa gisee sama doomu bàjjen bi ku tudd Xadi kooku di wax di naan ay mun noon nañ xeex mais waru ko woon jam mais man comprendre moom xaw ma ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay waaw. ki faat Daouda. waaw moo ki faat daal waaw léegi kooku mu ne mu wax si suuf mu ne munoon nañ xeex waru ko woon jam mu wax loolu moom kooku noonu Xadi waaw. léegi bu mu waxee loolu léegi mag Sali ñu dem si sama néegu bàjjen fekk ñu ko fa après si sama beneen cousine bi si la ñëwee mu ne ñun nañ yéeg ci kaw ñoom dinañ ko lijjante si la ñu yéegee léegi bu ñu yéegee noonu ñu mënatuñu nelaw parce que wax nañ ñu Daouda dem nañ ko ba pare léegi le lendemain bu ñu yeewoo ñu wax ñu Daouda dee na léegi man sama baab mu ngi nii moom gisoon na scène bi bu mu amee sama bàjjen sama cousin bi daa jamati sama raq bi ba mu sedd da kaa jam ci ñaari loxo yi jam ko ci côté biir bi xotti butit yi génn ñu ko gis man fekkew ma nit yi ñoo ko wax ñu ko fekkee léegi sama bàjjen bu mu xamee loolu mu ñëw moo sama cousine bi Xadi ñu ñëw root ci suuf ay ndox sama papa gis na leen ñu root suuf di ndox di yóbbu pour raxas deret sama rakk bi léegi Babacar si la ñëwee dañu teg sama papa mooy ku jam sama rakk bi dañu teg sama papa taal cigarette am ëf ko sama papa mais sama papa yëgul lu xew. xamul ne doomam faat nañ ko. xamu ko parce que moom gis na scène bi mu ngi taxaw fee seen lu ma la wax nii mais moom xamul moom doomam lañ def loolu yaa ngi comprendre léegi loolu bu mu amee léegi Xadi ñëw moog yaay ji raxas deretu sama rakk bi buñ ko raxasee après mu ñëwaat jël yére benn tubéy ak chemise jox ko magam summi yére yu mu rayee sama rakk bi xam nga day takk deret mu def ko ci pôle mbalit ak sama yére rakk bu mu solo moom Xadi moo ko dem tuuri dañ summi yérew mi summi yére Babacar jox Babacar yére après yaay ji su la ko nee demal mu aw côté bi yaay ji moo ko wax loolu waaw moo ko wax loolu mu dem waaw léegi nag bu mu demee sama mag bu góor bi porté leen plainte parce que ñun bu ñu porté wu woon plainte yoon day def léegi boo waxee ñu ne affaire mbokk la dëgg la affaire mbokk la mais Babacar dafa jëm Daouda ba Daouda ne ko ngir yàlla baal ma maa ngi lay ñaan ngir yàlla baal ma yóbbu ma hôpital mu ne ko baaluma la sa ndey dama lay rey sa ndey gis nga ñun fu ñu toog nii ñun dëju Daouda lañ ñu wax sama bàjjen ki ñu jàmm xam na lépp doomam ak sama rakk lu ñu jote xam na ko waxuñu ko ba nii te gis nga ñun musuñu ko wax gis nga ñun fu ñu toog nii sama bàjjen dañ ko respecté jox ko cër gaa du wax ak sama papa mag sama papa dañuy xuloo ci biir kër gi ba mu ne tur mais su ñun duñ ci dugg parce que ñoom ñoo bokk ñun duñ ci dugg suñu yoon nekk c'est parce que moom ak sama papa ñoo bokk Babacar même bu doon rey Daouda sax mënoon na xool si ñun ñi parce que ñun dañu bëgg yaayam ñun yaayam dañ ko def ko comme parce que ñun ñoo bokk musuñu manqué respect faa musuñu xuloog faa sama rakk dafa bëgg faa tellement que añ sax du añee sama néegu yaay tabaxee wu fi si suuf la tabaxee sama yaay bu ma saanee togg wala sama tante bu ko nee Daouda kay añ day ne suur naa si suuf laay añee si suuf bu ñu toggulee day ñëw wax sama yaay tibbal ma ceeb sama yaay tibbal ko ceeb mu jël ceeb bi yóbbu ko si suuf mu bokk ko ñooñ sama bàjjen ku ko laal Daouda laal nga ko day dem xeex ngir kooku bëgg ko te yàlla tax mais sama bàjjen daf ñu génnee ñun fu ñu foogeewul woon la ñu génnee léegi ñun soxna si ñun lan la ñu war a def kan maanaam mbay dañ ko dafa daw les policiers yi bu ñu ñëwee yaayam la ñu jàpp bu ñu jàppee yaayam après rakkam bi Xadi taxaw ci suuf nee na yaayam du yàgg foofu dañuy bàyyi yaayam loolu la bàqu wax ci suuf ok. lan nga mën a seede ci Daouda.
man de moom mun naa man sama xarit la woon sama xarit la sama doomu ndey la woon. balaa mu doon gaañu sax maam moom fekkoon na ma ci escalier yi ma toog mu ñëw sama cousin bi da kaa njëkk sonal balaa mu koy rey loxoom bi fii la njëkk nag lii dafa ubbeeku woon mu ñëw fekk ma may toog ci escalier mu ne ma yaa ngi toog ma ne ko waaw mu ne ma bàyyi wi fi jàmbur yi ngay koj ma ne ko lii lay def parce que aw ma connexion mu ne ma jaam ma ne ko naam mu ne ma sa wee bi am na xaalis ma ne ko lan la mu ne ma sama loxo bi laa bëgg a dem ñëw ma ne ko yow lan ngay dox di ñëw sa loxo lan la mu ne ma jox ma rek ma dem. ma ne ko daal man aw ma xaalis de mu ne ma jox ma sa téléphone mu ubbi ko sama code bi xam nga sama xarit la bu ko sama code bi mu ne ma doo ma wax sa code wéeb ma ne ko du ma la ko wax léegi ma jox ko sama code wéeb bi ma ne ko demal nga retiré li nga bëgg nga indi ma sama xaalis mu dem retiré 10 000 te 10 000 yooyu laa yor sama compte mu ne mu retiré ko dem faj ci soxlam indi ma sama téléphone bu mu ñëwee nag jox ma téléphone ma continué lu ma doon def mu toog sama wet mu ne ma jaaja ma ne ko naam mu ne ma baal ma àq mu ne moom daaw da mu ne waaw mu ne ma solal naa la trop ma ne ko yow sama rakk nga ñoo far maag yow mu ne ma yow borom baax nga mu ne sama xarit nga mu ne solal naa la trop parce que da ngaa sonn si man ma ne ko bul wax loolu ma ne ko ñoo bokk benn deret su ma sonn si yow si kan laay sonn mu ne sama mag bi nag sama ñaari mag yi dañ maa mere mooy kii ak keneen ki mu ne boo gisee ñu mere ma man maa leen tooñ parce que sama mag bu góor wax na ba sonn naa bàyyi man maa bañ sama papa ak sama yaay ñëpp wax nañ man maa bañ moo tax ñoom ñu bàyyi ma mais yow moom ba léegi yaay ma ne ko ñoo bokk. ma ne ko mënuma bàyyi sama mbokk man noonu laa mel nit di nga bokk ni ndey ak baay mais xol yi du benn man mënuma xuloog sama mbokk xaw ma loolu ma wax ko loolu mu toog nag fu lu muy wax ak man soxna si daaw nii la def sëgg loolu loxo bi nangu ma xool lu may wax nii mu koy wax dafa sëgg nangu ma xool man tam maa ngi sëgg sama téléphone muy wax ma koy tontu léegi après si laa ko waxee mu toog wax pare na wax de mu toog foofu toog ma ne ko léegi la doo dem mu ne ma bàyyi ma toog tuuti rek ma ne ko barke Seydina Muhammad man xaw ma dëgg la man xam naa dee am na de mais foogoo ma woon Daouda day dee barke Seydina Muhammad man ku ma heure boobu ku ma fekkoon ne Daouda dañ koy rey du ma ko gëm billaahi wur na yàlla mais nag lu ñuy wax rek yàlla baax na man daal aw ma lu ma si doole. jërëjëf ñu ngi la koy jaale bu baax di la masaw. merci.